asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara yi tamit di leen faire part rek si suñu 7e édition jàng 31 décembre yi ñuy amal at bu nekk fii ci Mbao ak aussi action sociale bi nga xamante ni ñu ngi koy def chaque année muy wër ci kër yi def porte à porte ngir collecter ay dons suñu frères yi nga xam ne mooy taalibe yi nekk fii nii ci commune bi ay yére wala ceeb suukar lépp leen di waay di mën dimbale rek ak ñi nga xam ne aussi tamit ñu ngi participer financièrement ndax xaalis boobu à chaque année moom la ñuy dajale dem marché jëndal leen fa ay yére jëndal leen fa ay couverture jëndal leen fa aussi ak ay basang aussi tam jëndal leen fa ay lumière ñu teg ci daara yeeg yooyu jour 31 décembre aussi ñu toggal leen ay añ toggal leen ay reer yóbbu leen ko añandoo ak ñoom reerandoo ak ñoom yóbbaale leen aussi tam li nga xam ne jotoon nañ ko collecté si ay dons si guddi gi si la ñuy amal jàng yi nga xam ne mooy am fële ci Grand Mbao ci quartier Ndoyeen ci buntu jàkka ji thème bi nga xam ne nag ren incha allah rabbi bëgg nañ ko waxtaane ren mu ngi tënk ko ci lettre ouverte ki nga xam ne nag moom la ñuy rendre hommage ren ci 7e édition bi mooy suñu regretté président muy Baye Mamour di ñaan yàlla yokk ay leeram te yeesal yërmandeem ci moom ki nga xam ne mooy parrain bés bi mooy suñu maam El Hadji Mansour Pouye ndax taxawaayam bu am solo bi nga xamante ni am na ko ci dëkk bi mais aussi suñu marraine mooy suñu maam Adja Khady Cissé ndax taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci kuréelu Ahlou Laye bi di sàkku nag si ñëpp ñaan ngir yàlla yóbbuñu si bismillahi rahmaani rahim ñu génn si alhamdulillahi rabbil alamin képp nag ka nga xamante ni bëgg nga participer si collecte de dons yooyu ñuy defal taalibe yi mën nga ñu contacter wala nga envoyer ñu sa contribution via Orange Money wala Wave si numéro yi mooy 77 451 41 90 wala 77 280 85 26 wala 77 240 05 23 ñu ngi remercier nag képp ka nga xamante ni mës na contribuer si édition yi nga xam ne moo passé di ñaan yàlla yóbbuñu si ak jàmm ba njéen si jàmm te barki yéen leen bi alayhi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf